Giro anni mi fa la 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 John Mayo. Hey, baby John Mayo. Ah, tewa tewa, your body like a fire, fire. Tewa tewa, your body like a fire. Hey, we dey ma kill nyom lagu. Nyom lagu na muna tiendo. Lagu mo no yo hamne no nyul nyao yo hamne la deti. Hey, te na kore, te restaurant mi te ma fa touch. Hey. Kek bu ser bo xamné ni kenn du ko fi musa xamni man rek ba ko fay am waaw so man duma dem restaurant so suma bir kër lay tok tal suma AC suma ndoy bi lakal ma suma afra bi ma tok suma kek eñ yon ko ak suma nit ki man nako ben pousser duma disturb ben gelo duma disturb waaw man nako xaj sa muy wëñ sa du fa romba because tay mom valentine bi mom dama bëgg am special tay mom dawa dama bëgg enjoy valentine bi mom ha tay mom dama bëgg enjoy valentine bi am ko nice man won don la rek ñor sama ko man mo kenn duma ray dess man ko kenn duma ray dess man ko mag mom da nga nuru mag kilifa da nga nuru kilifa xam nga ay dem restaurant yi ni ay dem dj sen programme yi ni yoy nonu yep yefi xale la legi yoy dafa xewi fu nekk ñu ci 2020 lolu waaw yow way koy man nga dof na ni di da ci da te waxon nañ mako de guma ko de les sans sama boy bi dof na ni de way xamona ne li li bettu ma xamona ko man ko li bettu ma xamona ko xol ko gop dafa sangu rasta bi sa sangu boy ñagas amna ya yo ga man do ngay wara yobu sa man lu re kaj ni nga tra ngeen teen do yu ne su marka ñu ñoo ne mu ne teen do yu graw yi ci dikkat o big man bu amna lagu nga fekk ko muy toob ngeen programme yefi valentine nga na ko yeen xamna do le mu na kaj nga bugal len ni man ci vip like ni boy jeul ak togu nga tok bala nga wax man jeul jeul togu nga tok xam nga yow yow jeul ne ka da nga beuri wala la so de wax man buma de joxoñ o da nga beuri wala wax man buma de joxoñ man munuma understand ba vip la man duma def restaurant man bien ko duma def restaurant da nga tebe di dem na so wala ma tok jeul suma cake bu expensive cake bo xamna ni gambe fi man rek mako fay jeul amulo ndo la wax amulo lol ndo mati ya ah ndo mati comme gambia la wax de gambia be gambia taj ah ah Adam Baro moy jabaram bu hess bobu wa togal ono sam Adam Baro gis nga xawma first lady la xawma second lady because always kokou la ko di gisse ci mitini wa mu ngi amé ben jabar bu MNT hess ak yoy non wa suma ndo ba ko da sa boss nga gis yo gis lo suma boss boy yo ndo yo ndo yo ndo bro suma ndo ba ko da boy sa boss nga gis lo suma boss do ñul ñaaw yi nga lay téé di bu mala xamé bu ala nga faté lagu black beauty man black beauty do ñul ñaaw yi yo lañ dé wax black beauty boy mana ko black beauty silimi uyuma am sone so chapendo mo ki ya waaw bro do halata sandu boy nyaga lagay waxati de aga yow nak mom wax rek nga mun boy yow mom wax rek nga mun man duma la de olu de xana ma gis man dama yaga tas de gam man kuma xam na ne man ma de tas de gam boy man do bi selamulo la bo li fi la fo na le la jem bu le kan jem ha man do na ma boy motul de fala tay bi boy doy boy jem yu nek lañ de pile dama nagale bul tela wax de boy bul tela wax yow gisagulo ngay wax wa man dama olu sumando bi gisagalo ngay wax dama olu sumando bi te man holal dama moko poj dama xam naka lañ dey contrôler jigen wa yo fek wuyma suma fege ya ngi am 100 force comme holal dama la dey contrôler be yow sa bopa sa mind du la lat mi wa yo batman la wa li mo taxa me mala bi li mo taxa ngeen dox di woy kay ha sa dala ba gi fodé bana ba gi fodé sikin ba ngi ñuul nga sagu sa diwulo ha way no way diw na de boy way da nga diw mo ma sagu wa yo do nga diw nga sagu sa diwulo ngir ndo bi promise bu la promise boy wuyma haraman ma dem sa buma yahal suma nday boy nga xala indi dafal lolu because ma nga wone ma ngi teel do bo xamne yow mu toko mu sa wala ma nga tok ko da nga wala fa so do yo do na tok ko do bo do da na de bu la fuwal do bo bu la fuwal do bo bu la fuwal ay lolu mo da ngay nekati tokni ci mere bi di woy nga na xama woy pon nga woy xama woy jago dama nga tok nga relax fa so do yo nañ la tal ana yo ana do yo non do dama nga tok nga balan yo nga bari noise trap ah niki bala nga waxe da nga gis nga amango amango lo babara nga ne ka di wax ak yini man dama tal wax yonu man ma ngay xalat la la wax ni soit cake bi no ko enjoy ne ak suma afra bi tal suma ac am suma soft drinks waaw man ken numa ray dess ana le ñim be no do ge la ko no le ñi lanka ka no ñi dundan na do ge la ka no ñi dundan na to man do si tan nyama je do ge la ko kan si bonde e ma ja e mutale e ma ja e mutale si tan man si no
Thank you.
Thank you.